salaamaaleykum Batt naa def jaas waaye Batt li mi gëj naa laa gis di naka yitte yi baa yaa ngi ci jàmm rek naka góor gi lum def baa mi ngi ci jàmm walaay Achib nuyul ma ko naka Xalifa yéen ci yëf yaa waaw leen góor noonu la de am leen yaakaar rek noonu la politique moom yaakaar rek a koy doxal Batt am nga 2 minutes sa temps am nga waay merci beaucoup Barthélémy niyaay Barthélémy Dias moo xorom rek Batt tey de dama laa gis tey ji bi ma xëyee gis vidéo yi nga génn mel na lu wax ne ki dugg kaso xam ne dafa dugg kaso mooy li duggaloon Khalifa Sall kaso te yow mënoo ci dara Khalifa mënu ci dara askan yu mënu ci dara kenn mënu ci dara Batt day foofu nga def erreur de communication encore une fois et c'est moi qui vais vous corriger inchallah Batt ñun dañ laa xam bu baax ngay nitu fitna loolu moom ñëpp xam nañ ko Batt ma jàppoon ne situation wu Sénégal bi la seule personne bi nga xam ne si ni ba fa waroon woote une résistance ouverte te bu ko wootee si ça nuit à la stabilité de ce pays kenn du jël faute bi teg ko ci moom ndax ñëpp xam nañ la nit fitna nga boo dem ba décider yow da ngaa war a woote une résistance ouverte état moo war a dellu ginnaaw ndax xam na ne bu dellu ginnaaw moom ça va nuire à la stabilité de ce pays mais yow doo dellu ginnaaw ñun loolu ñëpp loolu lañ jàppoon. Batt nga préféré temporiser jënd glace dóor sa loxo teg sa loxo mu sedd ba pare bëgg a gëmloo sa bopp yow ni ñii xeexal démocratie ci réew mi ñoom ñoo nekkul ci dëgg Batt lii nga def waaye Batt yaa xorom waay man de bu fekkoon ne Batt li nga def da nga koo def parce que da ngaa nekk ci suuf di woote une mobilisation silencieuse de l'opinion publique ma ne baax na nga ne Batt lii nga def da nga koo def da nga reculer da nga bàyyi mu sedd parce que da nga nekk di solliciter le soutien en fait di solliciter des soutiens internationaux ma ne ok Batt mi ngi strat mais Batt ñun ba nga defee li nga def dañoo gisul leen loo liggéey réew mi wala ñu gis Khalifa Sall leen rek benn tànk bu mu dox ci situation réew mi en ce moment ba tax ñu war leen a jox réew mi amul. nekkul ne da ngaa dëgg glace parce que da nga am lay préparé ci suuf nekkul da ngaa nekk di wut les soutiens internationaux nekkul dara maanaam defoo yow gros yettoo defoo dindiwoo da nga na cell rek nekk ci li nga nekk def sa abstinence man nag je pense que vous vous êtes abstenu par peur de perdre votre position sa liberté et tout autre facteur yoo xam ne si tout autre facteur dissuasif en fait loolu kese la c'est purement politique et c'est purement vous le faites par pure lâcheté et man vraiment Batt mënutuma la comprendre vous avez choisi de jouer un rôle le plus subtil en travaillant en coulisses wax ak état négocier ak ñoom sa poste sa dossier bee di nelaw Batt ñun xam nañ li xew ay mag lan ay boromi xel lan vous avez privilégié des solutions négociées plutôt que processus politique bi normal bi ñu war a maanaam xeexu politique bi nga waroon def moom nga choisirul Batt te moom nga waroon def ndax ñun moom lan la xamee woon Batt li nga def nii dama koy qualifier d'écœurant et d'une lâcheté impardonnable et je pense que la plus grande erreur de Khalifa Sall c'est de vous laisser parler à sa place c'est de vous laisser essayer de convaincre les Sénégalais à sa place ndax gëm naan de bu fekkoon ne da nga ñëw ne ok ànduma ak Ousmane Sonko wala xeexalu mu Ousmane Sonko situation bu ko dal parce que man ak moom dañoo xuloo ñun ñëpp danañ comprendre que vous avez des problèmes vous avez le droit de prendre parti dem xool leneen loolu lu nekk di wax ak Ousmane Sonko wala di wax ci dossier Ousmane Sonko mais Batt boo bëggee génn wax ne maanaam réew mi ni mu nekkee ni da ngaa préférer seetaan parce que mënoo ci dara kenn mënu ci dara da ngay nax sa bopp ñun nag buñ ci laaxaal dégg naa la nga ne askan wi mënuñ ci dara ñun ñoo ci mën dara dinañ ci jéem dara dégg nga asalaamaaleykum nga nuru ma xaar dégg nga waaw góore Batt nuyu ma sa papa yow tamit nag dégg nga day wallaay Achib Barthélémy Dias moo xorom rek liyaay